a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mbok julit ñi ngi leen ziyara di leen jox seen waccu way di leen ñaanal jamm way di ko saxu seen tay nak seen mbok seen xarit seen soppedi serigne pam ndjay ismoulahil azam ibnu alhaji mbay ndjay mo leen indi ñaan gu am solo di yaman azharal jamila ñaan la gi nga xamanteni man lepp waye rawati na si ñi nga xamanteni dañoo am tension Sénégal nak tension fébarul mag ñi la ta bari na fi fébarul ñepp la waye dafa melni ci mag ñi la uppe ta tension nek na fébar bi nga xamanteni baaxul day loré rawati na si mag ñi da leni paralyser lo yalla ci yalla musal fa iyaazu billah yow mi nga xamanteni da nga bëgg mucc ci tension jëlal yaman azharal jamila nga bindu ko tak ko sa tank nday jor bu fekkenta da nga am tension bu yegg ak bu wacc bindu ko ak zaafaran nga boole ko ak maawul werd nan ko insha allah rabbi dina la reglel sa tension bu yegg ak bu wacc mom yaman azharal jamila ku ko def rek yal na la ci sunu mam el hadji malik mbaxam ak leram walu zahiran wa batinan بجاه سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بركة اللهم يا من هو هكذا ولا يزل هكذا ولا يكون هكذا أحد غيره أسألك أن تفعل لي كذا وكذا دلين فاتل ين أبوني سي باج يوتيوب بين داخ ني غنا من جمل ين سي كانم ان شاء الله ربي لو في جوب ген خامني ماغ بور بي تبارك وتعالى لا واي تاميت لو في ياس ген خامني مات ديك جامبي لا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته